أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julli di soppi wala rif way mëna nek ñu leen di fekk fa ngeen toog fa ngeen nekk moo xam nu ngeen fa mën a nekkee waaye ñu ñaan yàlla ngeen nekkee fi ci jàmm tabarakallahu yàlla defal leen jàmm ji nekk ci baat yi tedd yooyu ñu nuyu leen waaye defal leen barke ci seen yëngatu waaye defal leen yërmande mbokk yi seen mbokk Mouhamed Gueye moo leen nuyoo baat yi tedd yooyu di leen ko jottalee fii ci seen YouTube Leral Plus TV bi ngeen di baaxoo di ànd ak ñun ci seen waxtaanu koor ci suñu waxtaanu koor ñu ñëwaat ak yéen nag ci waxtaan woo xam ne dañ koy jëmale ci li nga xam ne moo jëm ci asaka muurum koor muy zakatul fitri yu jëm ci ay atteem tabarakallahu ana lan mooy zakatul fitri ak lan mooy atteem ak lan mooy xikmaam mooy njëriñ yi tax sharia yoonal ko waaye ni ko noonu tamit daañ ñëw ci yi nga xam ne moom moo aju ci tabarakallahu dégg na xaadis yi nga xam ne wàcc na ci mu jëm ci wàlla atte yëpp waaye daañ ñëw tamit incha allah ci ana kañ liñ koy joxe moom asaka muurum koor waaye daañ indi ay tanbihaat ay yeete yoo xam ne aju ci wàllu woowu ni ko noonu tamit daañ ñëw ci li nga xam ne mooy ana nan lay toll mooy miqdaaru zakat mbokk yi suñ fa jógee daañ ñëw ak yéen ci ndax dana dagan génnee ko ci alal ci xaalis wala déet ak yi nga xamante ni boroom xam-xam yi wax nañ ko fi ak it ana kan liñ koy jox mbokk yi su ngeen ñu toppee dañ ci ñëw ana kan lañuy jox li nga xam ne mooy asaka muurum koor tabarakallahu ak lu aju ci wàllu génnee ko ak séddale ko la sa aju ni ko noonu tamit place bañ koy war a génnee yooyu yëpp incha allahu mbokk soo ñu toppee dañ ci ñëw yow ci faram-fàcce incha allahu taala su ko defee ni ñu ko waxee woon ñu njëkk yow ci li nga xam ne moom mooy azaka muurum koor mbokk yi zakatul fitri hiya allati tajibu bil fitri min siyam ramadan mooy li nga xam ne dana war ci koo xam ne dafay dagg ci weeru kooram nga xam ne woor na woor weer bi ba weer bi jeex mu war a am lu mu génne ko mu nekk sarax loolu ñuy tuddee zakatul fitri suñ borom subhanahu wa taala moo ko yoonal ci ngëneelam ak xéewalam ñi koy def ci mujj ak weeru koor moom zakatul fitri nga xam ne da koo def ngir laabalee ko aji woor ji ci mbooleem ay taq-taq ak ay waxi neen yoo xamante ni aji woor ji amaloon na ko ci biir weeru tëdd woowu mu daadu koy jël nag daadu koy daafale taqale ko baatu fitri moom zakat boobu ne zakatul fitri lu tax ndax daf di sabab ci moom comme ni nga xamante ni ay riwaayaat yoo xamante ni danay tegtale loola comme xadis bi nga xamante ni jëlee na ko ci Buxaari yi ci saxiixam
mu ne farada zakatul fitri wala zakatul fitri min ramadan si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam di wax ne faratal neen li nga xam ne moom mooy zakatul fitri zaka murum koor ci li nga xam ne moom mooy weeru koor tabarakallahu moo tax xaafis ibnu xajar di wax ne daafale góog nga xam ne daafale neen moom zakat ci fitri te mooy sadaqatul fitri ngir nekk gi nga xamante ni mooy sag dog sag jeexal ci weer wi nga xam ne mooy weeru koor loolu lay tegtale moo tax ñu daal di koy daafale ne zakatul fitri lan mooy atteem murum koor lu wér mooy ne farata la ndax dañ ko faratal ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo ko faratal ci ñoom ngir waxu Ibnu Omar ba radiyallahu anhuma ak ñeneen ñu dul moom yi tamit ci ay riwaayaat ci ay saxaaba indi neen ay xadis yu tegte la loola yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci xadis bii nga xam ne jëlee nañ ci Ibnu Omar mu ne farada rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatal fitri Ibnu Omar ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki nga xam ne moom moo faratal lii nga xam ne mooy asakaam murum koor wala saraxa murum koor maana farada bi nag su ñu waxee ne dañ ko faratal loolu ñu dama rek mooy ilzam wala awjab wala azama wala awjaba mooy waral na wala taxale nag yow nga xam te ne du la wàcc moo tax borom xam-xam yi lu tollu borom xam-xam yi def nañ ijma daal di déposé loola ne kon asaka murum koor farata la kon loolu mooy atteem bul wax seen sunna la bul wax na ngëneel la waaye da nga naan farata la ci képp koo xam ne woor na ba weeru koor bi jeex lan mooy xikma bi mooy li tax ñi daal di koy yoonal tabaarakallaahu ci képp koo xam te ni aji woor la bokk na ci xikma ya mooy def ak njekk ak rafetal jëm ci ñi nga xam te ni ñoom ñooy fuqaraa yi mooy way ñàkk yi waaye fegal leen ci ñi bañ di dem di laaji ci fan yi nga xam te ne ñooy fanu feet yi di fanu iid yi ngir ñi mën a participer wala bokkaale ak ñi nga xam ne ñooy way oomal yi ci seen mbégte ak seen kontante ci bis boobu ànd ak ñëpp maase mbégte bañ di dem di yëlwaani di taxawaalu di am ay tabaarakallaahu naxa seeni xol ngir ñàkk koo xam te ni dab ne na wala ñàkk am lu ñu dundee wala lu ñu dépassé ci bis boobu looloo tax ñu daal di koy def pour soulager leen tabaarakallaa ñu mën a ànd ak way oomal yi nga xam ne kenn du ci xàmmee kenn ngir mbégte goo xamante ne moom ngay fekk ci xarkanamu kumu ci ñoom loolu mooy xikma bi bokk na ci it mooy al ittisaaf bi xuluqil karim wa xubbil muwaasaat ni ko noonu tamit melowoo ci jikko ju rafet mooy makaarim bu am ci yi nga xam ne moom la ñu tuddee makaarimul axlaaq mooy jikko yu tedd yi waaye ni ko noonu tamit fexe ba bëgg li nga xam te ne moom mooy dimbale mooy almuwaasaat fexe bëgg di dimbale sa mbokk nga fexe ba amaale ci jikkoob dégg nga soo gisee sa mbokk boo xamante ni yaa ko te ne nga daal di koy dimbale loolu yëpp bokk na ci xikma yi tax yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam daal di koy farataal ci ñun waaye bokk na ci it xikma ya mooy tatxiru saa'im laabal aji woor ji ci lépp loo xamante ni amaloon na ko ci biir kooram ci ay wàññet ak ay fo ak ay bàkkaar tabaarakallaahu yooyu bokk na ci xikma ya bokk na ci it mbokk ya li tax ñu daal di yoonal asaka murum koor ci aji woor ji mooy izhaaru shukri ni'matallahi li itmaami siyaami shahr ramadan mooy feeñal sant yàlla ci yàlla matale gi matale sa koor nga woor ko ba mu jeex ànd ko tal ak wér tabaarakallaahu nga feeñal sant yàlla gi ci xéewal gi nga xamante ni defal na la ko ba may la nga woor weer gi ba mu jeex waaye ni ko noonu tamit bokk na sa wa qiyaamihi wa fi'li ma tayassara min al a'mal salihati fii ak yàlla jàppanal gi la jàppanal ba nga mën a taxawee tabaarakallaahu ci jëf yu baax yi nga xamante ni yàlla jàppanal na la ko ci biir weer koor gi nga mën koo def ci biir koor gi ba mu jeex loolu yëpp tabaarakallaahu bokk na ci xikma yi tax suñ borom yoonal li nga xam ne mooy asaka murum koor moo tax ñëw na ci xadis bu ñu jëlee ci ibnu abbas radiyallahu anhuma yént bi di wax ne farada rasul ibnu abbas di wax ne
farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakat al fitri tuhratan lis saim min al laxwi wa rafasi wa tu'matun lil masakin man addaha qabla salaati fa hiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqat yent bi nee na wala Ibnu Abbas nee na yent bi farataal na asaka murum koor mu nekk loo xam ne da ko def pour mu laabal ñi nga xam te ñooy wéy woore mooy tuhratun mooy tathiran li nafsi min al atham laabal sa bakkan ci ay bakkaar waaye ni ko noonu tamit dégg nga mu nekk loo xam ne dañuy laabal min al laxwi ci fo mooy loo xamante ni sa xol du ko fas gaa wax yoo xamante ni sa xol du ko fas nga xamante ni amul benn njëriñ loolu la ñuy tudde laxwu doomu aadama waxtu boo xam ne loolu bëri na ko ci kooram nga xamante ni wax joo xam ne da koy wax pour caaxaan yi rek nekkul sax lu mu gëm nekkul lu mu kii waaye ay waxi caaxaan amul benn njëriñ loolu baaxu bëgguñ ko woon ci aji wor ji waaye su fekkente ne amal na ko nag ci koor gi bu waa kon sa asaka murum koor boobu day bokk ci raxas yooyu noonu waaye bokk na ci it ci lim lay laabal mooy war rafas moom mooy lépp loo xamante ni rek doomu aadama dana question pour di ko wax ci wax ju ñaaw loolu waxtu waxaru ci leen ko ba wax ko ci biir koor gi tamit asaka murukom su ñëwee da koy bale raxas ko ba mu set waaye ba sa des mooy wutu matun day nekk itamit dund moo tax damm gi ñu damm tuugi ne tu'matun waxu ta'matun lam si nambara mooy at-ta'amu alladhi yu'kal mooy na nekk jëmmi ñam boo xamante ni dañ koy lekk bu mu nekk loo xam te da nga koy jox muy ëlbituwaat di changer loolu di ko defaat ñam déedéet na nekk jëmmi ñam booy joxe loolu rek lii rek doy na firnde ne asaka murum koor kenn du ko génne ci leneen lu dul ci lekk kenn du ko génnee ci xaalis kenn du ko génnee ci wurus wala ci leneen kon lii rek doyoon na suñ ci yemoon wala tegtal ne kon asaka murum koor kenn du ko génnee ci xaalis waaye loolu du doy danaa la ñëwalaat indil la ci waxoon naa la ko ne daan ci ñëw tombal boppam incha allah wane ne kenn du ko génnee ci xaalis tabarakallah kon wa tu'matun lil masakin day nekk loo xam ne dundal ñeel ñi nga xam ne ñooy way miskin jint bi nee na man addaha qabla salaati képp koo xam ne joxe na ko avant ngay julli korite gi mooy julli eid bi boobaa na nga xam ne fa hiya zakatul maqbula na nga am nga asaka bu ñu nangu ndem nga xam te joxe nga ko avant ngay julli ji tabarakallah am nga kon saraxa murum koor su fekkente nag da nga ko joxe nag après boo jullee ba noppi boobaa kon na nga xam ne waaye mooy wa man addaha ba'da salaati na nga xam ne fay kon sadaqatu min sadaqaat na nga xam ne sarax nga am rek ci biir sarax yi waaye amoo li nga xam ne moom mooy sadaqatul fitri mooy asakaam muurum koor mu ngi mel ni ku saraxe ginnaaw lendemain korité wala boog bañ ci tegee weer wala boog ci yeneen waxtu yi mu mënta doon bu bokk nag waxtu yi nga xam ne moom lañ tàmmal mooy asaka murum koor lu mu ci tàmmal rek mooy doo am asaka murum koor yow mi nga xam ne génne nga ko ginnaaw boo jullee ji ba ñëw. léegi nag ana kan lay war moom asaka murum koor dana war ci bépp jullit boo xam te ni attan na nga xam ne mën na wala am na dara am na loo xamante ni mën na koo dundee tabaarakallaa ba mu des te lay des noonu tolloog lañ la sant ci asaka murum koor bu baax kon kooku moom la war pour mu génne ko koo xam te ne xas nga am sa dund journée lëm suba gi bëccëg yëpp wala boog bëccëg gi guddi gi yëpp am nga loo ci dundee la des noonu su fekkente ne mat na liñ la sant ci asaka murum koor bu baax kon loolu kooku la asaka murum koor war waaye su fekkente ni amul lu ko doy ci lu mu dundee ci bis bi baagoon kooku warul ko su ko defee moo tax kii Sadiq Hasan day wax ne soo demee ci rawdatu an-nadiyya fa ida malaka ziyadan ala quuti yawmi axraja al-fitrata in balagha zaid qadraha wa ayiduhu tahrimu su'ali ala man malaka ma yuxad diihi wa yuashihi nee na su fekkente ne am na lu ëpp dundu bisam bu baaxoon na génne asaka murum koor dégg nga dem nga xamante ni la soo dollee ko noonu tolloo naag li nga war a génne asaka murum koor su ko defee loolu lu mu ko yóbbee mooy araamuk dégg nga laaj ci képp koo xamante ni am na lu mu dundee ci añ lu mu aña wala ak lu mu reere su ko defee xam naa ñu ñëw ci suñu deuxième partie bi